ndax dangaa yoroon jigéen ba doyaloo ca mu wàcc la sa morom takk ko doyaloo ca ba léegi ay xale yu ndaw di ko takk. gars yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay yi ñëpp damaa ñëw di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay yi ñëpp damaa ñëw tey ngir tontu Ahmed Khalifa Niass ñaari baat ba pare digal ko ñaari baat. Ahmed Khalifa Niass li ko naqari dafa bari ci réew mi parce que Ahmed Khalifa Niass dafa mas a noonu Ousmane Sonko mës ta bëgg Ousmane Sonko mës ta bëgg Pastef mais yàlla da koo farut ci li mu bañ yàlla dafa dogal ne moom dafa bañ Pastef mais yàlla dafa bëgg Pastef ndax moom mësul bëgg Macky Sall jóge ci réew mi yàlla jëlee fee Macky Sall mësul bëgg Ousmane Sonko toog ci bopp réew mi ci nguur gi Ousmane Sonko yàlla indi ko ci nguur gi def ko premier ministre loolu nag du mën a neex ci xolam Khalifa Niass mu ñëw teg gëm yàlla li leen naqar nag Ousmane Sonko tegula ko da ngaa bokk ci magi Kaolack yi te boo waxee kenn du la diglu ci Kaolack moo tax toog di xasaatee ka saaga ka yàq der rek ngay def lu toll ne guddi yonent bi nga ne mooy sa maam amoo benn débat boo mën a ñëw boo nit ñi te yàlla ñu fàttali leen Seydina Muhammad ak li nga xam ci moom ak li la jàngal ci moom say waajur wàccoo nañoo ak yow que yow yaa des ak say doom wax dëgg yàlla yow doo référence ci Kaolack bii nga nekk ak ci réew mi ku nekkul référence ci say mbokk mënoo nekk référence ci réew ba ci topp mooy base boobu da ngaa burux lu jël kàddu gi waaye kenn joxu la ko fa ndax ñëpp xam na ne yow bitis rek ngay wax Ousmane Sonko nag raw na la ci saayir raw la ci bàttin ndax moo la gën a nekk kilifa diine moo la gën a nekk nit ku jub Adji Sarr moomu ngay maye nag soo ci mënoon a jot doo ko jox kenn waaye da nga cee mënta jot soo ci mënoon a jot doo ko jox kenn xam nga li gën a bon mooy di maye loo soxla te ki nga koy may soxloo ko yow mi ko maye di ko soxla loolu loolu moo la dal yow loolu mooy li la dal nga fexee jubóo say mbokk lu am solo la fexee jubóo say mbokk ba boo yëkkatee kàddu say mbokk di la déglu mais yow baas boo toog boo waxee pare yaay wax nit ñi tàccu leen Sonko du sa nawle li ko yaakaar ci réew mi di ko topp yaakaarul la di la topp du dëgg borom xam-xam lu yëruwul nag moom mbaa mu safiti réewam kese beneen bi ci topp nag mooy wax dëgg yàlla dañoo baax di la tontu rek mais nawloo wuñ la ndax dangaa yoroon jigéen ba doyaloo ca mu wàcc la sa morom takk ko doyaloo ca ba léegi ay xale yu ndaw di ko takk